ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew. bu masaan dem ba tëdd ci lal bi it day wax ni bismika allahumma ahya wa amut ci sa tur lay dunde fi lay dee yow sama borom. dem bu masaan di bëgg tëdd ni dana def nii ñaari tënkam jàng Ixlaas ak Falaq ak Naas tifli ko ci ñaari tënk yi tàmbalee ko ci bopp bi raay ko ci kanam ba ci suuf. loolu bokkoon na ci sunnaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daan ko def. dana ko def ñetti yoon loolu buy tëdd it day tëdd wetu ndijoor lal loxo ndijoor bi teg ci lex bi bu noppee ne allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka bu tëddee ne yàlla yal na nga ma fegal sa mbugal ci bés bi ngay dekkal say jaam. bu masaan tëdd ci guddi gi ba yeewu day tudd yàlla naan laa ilaha illa anta subhanaka allahumma inni astaghfiruka li zanbi wa as'aluka rahmataka allahumma zidni ilman wala tusi qalbi ba'da iz hadaytani wa habli min ladunka rahma innaka antal wahhab. bu masaan dem ba bët set ba mu jóg day wax ni alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatna wa ilayhi nushur. loolu daal di jël ab socc daal di socc. ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew.